rek la am duñu ko fowe duñu ko jaayi du yoon jamono ji njëkk ja weesu nañu léegi xale Sénégal yeewu nañu ku fi ñëw di def ñu gis ñu ne oui ku fi ñëw di natte baay ñu ne non la jeunesse de mon pays. kon ñu ngi lay laaj maanaam sa diggante ak Abdou Aziz. sama diggante ak Abdou Aziz sama doom la sama xarit la mu jóge ci baayam sama xarit la sama wóllëre la mu ne ma sunu doom a ngi nii am naa ci yow kóolute akuk yaakaar ndax réew mi xam nañ la te jàmm rek lañ la xamee kon nag mu ngi nii àndal ma ak moom teeteel ma ko ba li nga xamante ni bii moom la bëgg am ci kéene muy dimbale askan wi nga jàppale ko ba ñëpp xam ko ba lii nga xamante ni moo ne ci commune bi yàlla dogal mu jot ci bu ci jotee ñëpp dinañ am jàmm loolu moo tax guddeeg bëccëg ma ànd ak moom laxasaayu ànd kook ñi ma ko war a ànd ñun ñëpp nu ànd ko laxasaayu ndax mu wér nu ne mooy njariñal askan wi Abdou Aziz ñëwut ngir jariñoonu dafa ñëw ngir jariñ sunu waaw. loo koy ñaanal. li ma koy ñaanal fee Macky Sall toog mu toog fa te it incha allah dina fa toog ndax yor na yar bi yor na xam-xam bi te yor na matale gi yor na xolub yërmande bi nga xamante ne bii bu ñëwee day tasaare waaye du ubbi compte lu askan wi moom mu dugal ko ci compte am waaw. ñu ngi leen di ñaanal rek. waaw noo ngi ñaan ak ci yàlla ci barke Serigne Touba nun ñi ànd nun ñëpp ngir laxasaayu ndax lii kenn mënu ko mbooloo rek a ko man mbooloo mi ko man it dañuy boole seeni xol mbooloo mi ànd ak Abdou Aziz course lañu waaye nag ne yoruñu ay pusa yoruñu ay lañset course lañu noonu ñu nasoo nag ni course nasoo moo tax lii nu yàlla defal nu am ko bu nasoo wu doon duñu ko am waaye nag danoo nasoo bëggunu leen Abdou Aziz la nu bëgg xoolunu leen Abdou Aziz la nu xool Abdou Aziz xoolul leen lu njëriñal askan wi lii moo tax nu ànd ak moom noo ngi ñaan yàlla fee Macky Sall toog te it incha allah foofee la jëm waaw. looy wax Mboyeen TV. Mboyeen TV ñëpp a kontaan ci ñoom muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñëpp a laxasaayu ngir njariñ li Abdou Aziz nar a àndat ci dimbale askan wi loolee la Mboyeen xam ndax Mboyeen njariñ dégg nga nangoo liggéey fas jom di dimbalee loolu lañ xam ci Mboyeen. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di am mbégte lool nag ci nganaay Abdou Aziz bii di sant mbooloo mi mu àndaloon di campagne ñëpp su ma limee damay ju waaye naa ci woñ Cheikh Gueye Abdou Diagne Ndongo Gakou Sewru di woo comité daal bi yëpp daal village yi yëpp noo ngi leen sant leen gërëm ndax campagne bi neex na yàlla may na li ñu bëgg yàlla na nu ci jërë ngeen jëf xale yi yëpp ñoo takkoo am lu ñu bëgg a faj waaw su may boo ne li nga wax Mboyeen la fa am démb musu faa am te it boo 2 heures kenn nangu faa jóge bougé xale yëpp a mobilisé ñëw wote si ngir boo ko samp Abdou Aziz boo ko defar seen ab dëkk ñu ngi ko commencé ca meeting ba ba li élection bi kon noo ngi sant yàlla bu baax di sant suñu si Mboyeen bi yàlla na ñu gën a yokk bu baax a baax a baax di leen wax ne lii ngeen jàpp bu leen ko bàyyi na ngeen ànd nekk benn yàlla na leen jig jërë ngeen jëf. loo ñaanal Mboyeen TV. Mboyeen TV yal na ko yàlla may jàmm mu gën a yokku rek di ñaan Abdou Aziz mi incha allahu rabbi yal na ko yàlla def président loolu rek la ñuy ñaan jërëjëf. ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte bu baax a baax ci ndam li nga xam ne moom la ñu yàlla defal yàlla ñu yàlla jàppale ba li nga xam ne moom lañ ci yéene doon sonn guddeeg bëccëg yal na yàlla defal nu ko sant nañ yàlla bu baax sant askanu Caxaru yëpp parce que képp ku yeewoo Caxar rek jàpp nga ci muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di ñaan yàlla ñu gën a ñaanal Abdou Aziz ba li nga xam ne moom la yéene pour liggéeyal askanu Caxar yàlla jàppale ko yombalal ko ba mu mën koo def Caxar bëgg Caxar moo tax mu ñëw fii pour dimbali waa Caxar kon yàlla na ko ci yàlla jàppale bu baax sant nañ ko bu baax nag ñëpp koo xam ne kii ñu ngi ànd nag moom ci campagne gi sant nañ ko di sant ñu nekkoon ci campagne gi yëpp ndax ànd nañ ko ci déggoo ànd nañ ko ci juboo werante amu ci ba yàlla dogal liggéey bi ñu liggéey ko ci jàmm ba yàlla àggale ko ci jàmm yàlla na seen njiglaay yàlla mën na ko am na ko yàlla nañ ko yàlla defal
bali ñu yéen a askanu Caxar ba tax ñu doon sonn guddeeg bëccëg yàlla defal yàgg ak ñun jàngandoog ñun yaroondoog ñun fubalandoog ñun di jeune bu yaru jeune bu compétence xam li muy def bëgg commune Caxar di ñu fekk fu ñu nekk ci lu ñu nekk ci lu ñuy yëngu mu fekk nu ca commune bi jaral ko muy bàyyi ay liggéeyam di jàppale ndaw ñi jàppale mag ñi léegi ñu def benn mobilisation dem dugg biir Dakar jeunesse commune bi yëpp rawatina ak jeunesse Mboyeen bàyyi ñu kenn ñu recensé carte d'identité yeeg yëpp grâce à moom te itam vraiment daal moom jar na lu nekk ndax commune bi jaral na ko sakantuma ñun jeunes itam encore jaral amul ci ñun différence du utatul kenn frontière kon nag ñu di ko ñaanal ndam li jikko suñ borom li mu bëgg ak li mu naal ci commune bi suñ borom defal ko ndax am na compétence di féliciter jeunesse su Mboyeen yëpp macha allah man Mor Sène kontaan naa ci ñoom ñëpp vraiment seen liggéey rafet na vraiment jàppale nañ candidat suñ borom may na ko ndam xanaa leen lan koy wax mooy na góorgóorlu bu baax a baax ndax suñ commune bi de jeunes yi pare nan pare boo xamante ne nii képp ku ci yéegati liggéeyoo bu la boo yeboo xam ne di nga wàcc te man de Abdou Aziz Diom dama bir ne liggéey moo ko tax a jël commune bi to incha allahu rabi dina liggéey ma di ko ñaax nag lu mu mën a góorgóorlu ba liggéey na ko def suñu borom jàppale ko ci ndax lu waay def rek suñu borom moo la ci mën a jàppale yàlla ko yàlla jàppale li mu bëgg ci commune bi mu def lu kawe njortam yàlla mën na ko yàlla def. wax dëgg Mboyeen TV moom macha allah ca kaw ca kanam rek Mboyeen TV seen bu bees candidat bu bees kon nag defe naa ne ca kaw ca kanam loolu moom defe naa ne taal bu yàlla taal li olof Njaay naan sànni ca matt moo gën fay ko mooy Mboyeen TV vraiment ñi sax naa daal di gërëm jeunesse su Mboyeen bépp macha allah. man na Mbaye Diouf géwélu Assis xanaa di sant yàlla di julli ci yonent bi rek koy xamal sama rakk ne fii ci comité Ralab Caxar ñu ngi lay nuyu di la sant di la jox wàccuwaay ci liggéey bu rafet ñoo ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Touba nag ak Xaadimu Rasuul yàlla na yene bi oyof to nga xam ne nag fii ci comité Ralab Caxar ñi la jàppale ba nga folu na nga leen gestu to xam leen to askan wi ñor la fii ku fi askan wi ñor nga jàppale leen loo fi yóotu di nga ko am waaye boo leen ñorut it nag kat attention de nañu defoon ba teg la fi nañ def ba teggi la fi rek te yow nag Assis géwélu Assis ay wax ak yow na nga xam ne doomi aadama yëpp yaa leen jaral ñu dag seen itte ñii jóge Ndakaaru ñii jóge Thiès ñii jóge Touba ngir sa jëm ji kon ñoo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi li nga war a liggéey ak ñoom na rafet bokk bu la kenn si ndax fii kat nguur ak yàlla doo nga fi dul jeex nit nga fi jëlee saa borom teg la fi kon góorgóorlu bo bu la kenn si ñoo ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi nag géwélu Assis moom xam ka pare na amul lii amul lee man moom ne buuma géwélu Assis la ku mu neex ku mu naqari géwélu Assis waaye nag fañ na Assis roog a dem na xolum te o fañin fañ te waa caaca la wax Mboyeen TV Mboyeen TV moom jëm ci kanam ndax liggéeyam rafet na te bég naa ci sama rak ji nag yal na ko yàlla ak Sëriñ Tuubaa gën a jàppale ci barke Xaadimu Rasuul waa jeunesse su Mboyeen yëpp ñoo mobilisé wu jóge Dakar ak ñi fi nekk ak jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi ñëpp derrière notre candidat Abdou Aziz Diom waaw. lan nga koy wax. donc ñu xam ne dañ koo sas c'est la jeunesse qui est derrière lui ñoom Mboyeen gépp a ko sas commune bi yëpp a ko sas parce que ils ont voté majoritairement kon war naa xam ne dëkk bi yëpp a ko sas waaw. kon looy wax équipe am. waaw ñu gën a góorgóorlu nekkaat ci liggéey bi rek comme niñ ko defee woon du début jusqu'à la fin ba yàlla may ñu ndam kon dañuy nekkaat ci liggéey bi nga xam ne li ñu diggee woon ak askan bi ñu def ci liñ ci mën nekk en avant waaw ndam li jikko te moom it mu xam li ko askan bi sas mu xam ne askan bi ñoo ko sas ñoo ko doyloo kon donc c'est à lui de d'être au travail gën a góorgóorlu gën a kii ñëpp kii ko daal. kon xëy na yal na leen ci yàlla fay Abdou Aziz itam man de mag laa am naa juróom-ñett fukki at ak ñett waaye mu yàgg ci commune bi rek moom laa ko ñaanal
ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom liggéey bi it nañu seet xam ne bés bi nga xam ne moom la Abdou Aziz am ab yaram ak tegginam ak baaxam moo ko may ak nangoo jaxasoog nit ñi kon yal na ko yàlla ak Serigne Touba lafal cat yàgg ci commune bu bo yegg ci lool ñi nga xam ne ñoo nar a bokk ak moom liggéey bi it seen xol ak seen jëm na rafeti ne xolab Abdou Aziz kon danañu yàgg ci commune bi lool ndax ki nga xam ne kii moo tax bés bii dafa liggéey bés bi soog a dikk to bésam bii ñiy topp ci moom bu ñu xoolee ci moom fu ñu dem muy ci kër ak nit muy ci tooli nit muy feneen danañu fa def njëkk ak teranga luñ fa mën a def na doon loo xamee ne lii nañu seet xam ne lii bés bi ci jëmi boppam yal na Abdou Aziz bu bàyyeekoo ci lii dem ca pale ba loola ci jëmi boppam ay nit lee fay des kon bu fekkee ne bii dangaa topp nit baax ga mu yor nang ko yor yaru ba mu yor nang ko yaru jub ga mu yor nang ko jub waaye bul wax ne rek ànd naak waa ju baax lu ma neex def lu ma neex wax ci biir kër nit ñi ak tooli nit ñi ak dogalam nit ñi to xam ne dañu laa boot rek ku ñu boot ba noppi boo seetee gune gi soog a juddu nga xam ne dañ koo boot suñ la bootee jikoy gune googee ngay xool bu yàgg day fer ñu ceppeel ko rek mu dem ak war sagam nañu ànd ak yar ak teggiin ñi ànd ak moom ci liggéey bi man loolu rek laay wax sant naa. ndax wax dëgg ñaan seenu Mboyeen yëpp ni ñu génnee ñëpp pour jàppale Abdou Aziz Dione pour yàlla may ko ndam te wax dëgg li ñu doon sàkku yëpp suñu borom may nañu ko waaye nag waa Mboyeen moom kenn amul seen fay ndax ñëpp dañoo mobilisé wu ñëpp taxaw rek pour sopp Abdou Aziz Dione. man damaa def micro waa tey Mboyeen parce que ma gis démb lu ma jaaxal. démb biñ defee bilaa bi Mboyeen bi. ñëpp dañoo ciblé ne Aziz Diagne non te di Mboyeen mooy commune Thiakhar Mboyeen mooy commune Thiakhar fii moom ku fi toog bëgg a folu di nga wax ko waa Mboyeen moom ndax waa Mboyeen ñooy commune wax dëgg ak nu mu mën a demee moom Mboyeen rek moom mooy commune Thiakhar moom loolu moom nañ ko wax te dee moom. looy wax monsieur le maire. non monsieur le maire di ko ñaanal yàlla suñu borom gën koo taxaw bu baax ndax am na yéene ci commune bi te jàmbaar la te borom fit la te borom fit moo neex a gunge moom bu amutoon fit lii lépp di ko am ndax li ma leen toor ma mooy woo nañ ko fu ne di ko napp di ko fitnaal di ko teg coono yu ne mais lépp mu ne day dekku lépp pour defar commune Thiakhar kon loolu ñun mënuñ ci dara lu di ko sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ndam li doon ndam lu ko jig borosé yu bëri bëri topp gën a laxasaayu nag te xam ne bu nu xeexle da ngay gën a góorgóorlu nu mu góorgóorlu woon ne ko na ko yokk te muñ rek te ko rek lu mu mit bi na muñ rek daal na ko yàlla jàppale boo xoolee li fi am dem vraiment nit ñëpp nañ sa xol mosu fee am te loolu gis naa ko parce que dóor yi métti na trop te nag dafa bëri te mën nañ jàpp ne Aziz li ko mérito parce que boo xoolee ni mu demee nii il faut que mu am parce que Aziz dafa doon nit koo xam ne dafa baax yaru am teggin bëgg doomu aadama yi kon li mu am nii kon ndam li mu am nii da koo mérito mënu ñàkk ci moom ñu koy sant ko gërëm bu baax nag. Cheikh Abdoul Ahad Ndiaye Bambey. ñu ngi dañoo ñëwoon tey kër monsieur le maire fekk la fi fekk nañ vraiment démb ba léegi mbooloo mi bëri nañ fi. ban yéeg nga si am. sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin waaw di ñaan sa borom mu nekk njiglaay yàlla lafal ko cat Abdou Aziz lu baax lu ne mën na ko am yar ba ak teggin ya ak taalu bi ak yigg ak yitte gi mën na koo may lu ne li gën a neex mooy mbooloo ngay wut dara ñu ne la kaay jël waaye kaay jox ma neexut waaye mbooloo mi moom askan wi ñoo ko itteewoo yaakaar jooju askan wi am ci moom yàlla bu mu tas yéeneem ci askan wi moom it yàlla na ko yàlla motli ak ñi ko àndal ñëpp ñu liggéeyal maanaam commune bi liggéey boo xam ne nii kenn ku ne di yeewoo ci commune bi dañ ci gis sa bopp ba gis lu kaw sa njort Aziz nag lu baax lu ne mën na ko am lii bunt bu ubbeeku ci moom la rek incha allahu taala liñ koy ñaanal yeneen yu kawe topp yàlla appelé Abdou Aziz rek moo tax ngeen xëy kon xëy moom yal na leen ci yàlla fay Abdou Aziz itam
man de mag laa am naa juróom-ñett fukki at ak ñett waaye mu yàgg ci commune bi rek moom laa ko ñaanal ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom liggéey bi it nañu seet xam ne bés bi nga xam ne moom la Abdou Aziz am ab yaram ak tegginam ak baaxam moo ko may ak nangoo jaxasoog nit ñi kon yal na ko yàlla ak Serigne Touba lafal cat mu yàgg ci commune bi boo yegg ci lool ñi nga xam ne ñoo nar a bokk ak moom liggéey bi it seen xol ak seen jëm na rafeti ne xolab Abdou Aziz kon danañu yàgg ci commune bi lool ndax ki nga xam ne kii moo tax bés bii dafa liggéey bés bi soog a dikk to bésam bii ñiy topp ci moom bu ñu xoolee ci moom fu ñu dem muy ci kër ak nit muy ci tooli nit muy feneen danañu fa def njëkk ak teraanga luñ fa mën a def na doon loo xamee ne lii nañu seet xam ne lii bés bi ci jëmi boppam yal na Abdou Aziz bu bàyyeekoo ci lii dem ca pale ba loola ci jëmi boppam ay nit lee fay des kon bu fekkee ne bii dangaa topp nit baax ga mu yor nanga ko yor yaru ba mu yor nanga ko yaru jub ga mu yor nanga ko jub waaye bul wax ne rek ànd naak waa ju baax lu ma neex def lu ma neex wax ci biir kër nit ñi ak tooli nit ñi ak dogalam nit ñi to xam ne dañu laa boot rek ku ñu boot ba noppi boo seetee gune gi soog a juddu nga xam ne dañu koo boot suñ la bootee jikoy gune googee ngay xool bu yàgg day fer ñu ceppeel ko rek mu dem ak war sagam nañu ànd ak yar ak teggiin ñi ànd ak moom ci liggéey bi man loolu rek laay wax sant naa gën wax dëgg ñaan seenu mboolem yëpp ni ñu génnee ñëpp pour jàppale Abdou Aziz Dione pour yàlla may ko ndam te wax dëgg li ñu doon sàkku yëpp suñu borom may nañu ko waaye nag waa Mboyeen moom kenn amul seen fay ndax ñëpp dañoo mobilisé wu ñëpp taxaw rek pour sopp Abdou Aziz Dione. man damaa def micro trottoir tey Mboyeen parce que ma gis démb lu ma jaaxal démb biñu defee bilan bi Mboyeen bi ñëpp dañoo ciblé ne Aziz Diagne daal non jadi Mboyeen mooy commune Thiakhar Mboyeen mooy commune Thiakhar fii moom ku fi toog bëgg a folu di nga wax ko waa Mboyeen moom ndax waa Mboyeen ñooy commune wax dëgg ak nu mu mën a demee moom Mboyeen rek moom mooy commune Thiakhar moom loolu moom nañ ko wax te dee moom looy wax monsieur le maire non monsieur le maire di ko ñaanal yàlla suñu borom gën koo taxaw bu baax ndax am na yéene ci commune bi te jàmbaar la te borom fit la te borom fit moo neex a gunge moom bu amudoon fit lii lépp di ko am ndax li ma leen toor ma mooy woo nañ ko fu ne di ko napp di ko fitnaal di ko teg coono yu ne mais lépp mu ne day dekku lépp pour defar commune Thiakhar kon loolu ñun mënuñ ci dara lu di ko sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ndam li doon ndam lu ko jig projet yu bëri bëri gën a laxasaayu nag te xam ne bu nu xeexle da ngay gën a góorgóorlu lu mu góorgóorlu woon ne ko na ko yokk te muñ rek te ko rek lu mu mit na muñ rek yal na ko yàlla jàppale. waa ndeysaan mi ni moo dugg si këram ndax ay nit waa ñu ngi fi ci en direct sur Mboyeen TV waa ndeysaan Abdoulaye Seye noonu waa mbooloo maa ngi nii topp ko oto baa ngi nii mënut a dugg si ci biir waa ndeysaan oto baa ngi nii mënut a dugg si ci biir waa ndeysaan monsieur le maire a ngi nii si biir oto bi waa mbooloo maa ngi nii dar ko waa mu ngi nii si biir oto bi waa ndeysaan waa gars yi nii dar ko li la boy nit lo en direct sur Mboyeen TV waa yéen a gis ni diggante Mboyeen Diakane Kasayar Thiakhar kenn desul ñëpp a ngi fi li lépp mbooloo la waa gis ngeen ci ni en direct sur Mboyeen TV waa gars yi ngi yëngal waa ndeysaan gars yi ngi yëngal waa gars yi ngi yëngal en direct sur Mboyeen TV la maire yi nii waaw ndeysaan xoolal mbooloo mi waa lii yombul waa mais lii yombul waa mais lii lan la nii
asalaamaaleykum mbokk Caxar dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonentem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Bachir xalifa général des mourides suñu borom bàyyi ko fi mu ànd ak wér te ñaan googu ñu ngi koy ñaanal tamit xalifa généraux yëpp yàlla suñu borom def na tey jii Caxar tànn na doomam ndam lii du sama ndam seen ndam la lii sama ndam mooy li tax ñeenti at yëpp lekkuma naanuma ñeenti at yëpp nelawuma yendaluma fu nekk ma dugg fa lu nekk ma def ko ngir bis bi lu mu jaroon rek jaraloon na ma ko xaj naa ko suma bopp xaj naa ko sumay yaay xaj naa ko sumay papa jàkkaarloo ak Caxar képp ba mu daj 62 village doxaluma dara seen diggante ubbi suma téléphone lépp di dal ci suma kaw lépp di dal ci suma kaw ma nangu ko xam ne Caxar gii laa bëgg a jiite Caxar googu tey tontu na ma won na ma ni yar ak teggin moo fi jar dara won na ma ni Caxar googu won na ma ne baax te bëgg mbokk moo fi jar dara waxoon naa ko newoon naa leen lépp loo leen jaay rek boo leen jaayut lii ma wax nii dina fi lamb li ma jaay Caxar nag lambul ndax tey fay na ma ba wis bi kon tey Caxar 62 villages yëpp lay sant bu baax da leen gërëm di sant ñëpp rek ñëpp ci jàpp ñi mën a gas nañ ñi mën a suul nañ ñii jóg nañ guddi ñii jóg nañ fajar ñii jóg nañ suba ñii jóg nañ ngoon
ñëpp rek ñëpp jàppale ma kenn desul moo tax lu mu jaroon rek jaral na ma lu mu jaroon rek jaral na ma bu ma doon ramassé ay morceaux tamit ci caxar ndox ma indi leen ndam dama def te loolu laa def tey kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm combat bi métti woon na yàgg na mais musuma cee fu ma ci mës a taxaw rek waa Caxar topp nañ ma ba ci xale yu ndaw yi tout tànk yi démb fu ma dugg rek ci commune bi dañu may dara di ma ñaanal ndam yàlla nga jël ndam li yàlla nga jël ndam li yàlla nga jël ndam li xale yi di ko ñaan mag ñi di ko ñaan jigéen ñi di ko ñaan góor ñi di ko ñaan kon nag ndam li seen ndam la lii sama ndam man moo di ma laxasaayu nekk seen Baay Faal liggéeyal leen ba ngeen xam ne seen doom liggéeyal na leen su boobaa loolu mooy doon sama ndam mais ndam li seen ndam la ndam li seen ndam la dara doxul seen diggante ak ndam li seen ndam la waaw kon dafa am ñu ma war a jokkool téléphone léegi si biir parce que nag ñëpp si jàpp li nëbbu ak li feeñ li nëbbu bu ñu ko waxoon kenn du noyyi yaakaar naa Serigne Mountakha doomam Serigne Bachirou topp ci Serigne Koso ñu ubbite campagne mu ñëw fii du lu ndaw te loolu du ma ne am na lu ko gën a kawe waaye am na kilifa yu bëri yoo xam ne tey bu ñu feeñaloon seen bopp dëkk bi yéeme loolu nag bañ koy wut di ko sàkku xeexe ko ak suñu askan taxuloon jariñ ci suñu askan moo taxoon ku nekk dégg na xew-xew yi fi am démb ñu topp ma ak ay oto def ci ay ngànnaay yu am doole su ma ko waxoon dëkk bi toj mais man fii ragaluma du ma xool xam ne ragal du ma ragal ragal du ma xeex loolu bi mu amee ñu ànd ci ak dal yaakaar naa ne li fi woote démb ak tey ci ay autorité ci Sénégal xalaatuñ ñi jiite Caxar dañuy foye sax Caxar xalaatuñ ñoon ne loolu benn doomu aadama bu ñu naan Abdou Aziz mën naa yëngal loolu tey jiili mii mun na maa témoin ak ñoom Garga ak sanoon yi ñu àndal tey bi ñu demee Caxar tey Nganaay génn fa yaakaar naa capitaine régional bu gendarmerie moom moo débarqué boppam embarqué ñu yóbbu leen tribunal yóbbu leen déféré leen gendarmerie kon mbir mi ci li ma leen doon woo rek ci la ñu suñu borom wuyu si jàmm ak salaam ak yar ak teggin dama doon ñaan yàlla ñu ut am te dëgg ci jam doomu aadama loolu suñu borom may nañu moo tax ñu njëkk a sant yàlla bu gis mbooloo mi ñu daan topp fii chaque jour bi ñu njëkkee départ dama tiit ci ku yéeg daanu ak ci leneen ak leneen ma koy ñaan yàlla rek di ñaan suñu borom dëgg bu mu ci jam doomu aadama ba ci ne diggaañoo loolu suñu borom may nañu ko tey sagale nañu suturaal nañu ndam mais encore une fois ndam li seen ndam la donc chers concitoyens de Caxar je voudrais à ces moments solennels de fête d'extase de joie vous remercier du fond du cœur. Cette victoire est la vôtre, c'est la victoire des Caxarois et des Caxaroises. Depuis 4 ans, Caxar s'est mobilisé comme un seul homme derrière leur fils Abdou Aziz Diom. On a traversé des moments très compliqués, très difficiles, sur un terrain glissant et marécageux. Mais nous nous sommes toujours armés de courage et de détermination pour aller à l'objectif final. Cet objectif, Allah subhanahu wa ta'ala, dans sa clémence totale et dans sa miséricorde, nous l'a accordé aujourd'hui. Ça, c'est la victoire des Caxarois. Et nous nous sommes toujours dit que la victoire d'Abdou Aziz, c'est dans le futur. Pourquoi dans le futur? Certes, nous avons une satisfaction morale pour cette victoire, mais la grande victoire serait demain l'excellent travail que nous souhaiterons abattre pour départager Caxar de cette souffrance. Et Inch'Allah, nous y arriverons avec succès. En tout cas, je voudrais remercier tout le monde. Caxar s'est mobilisé.
les enfants se sont mobilisés, même hier lors de ma dernière sortie. Ces enfants, partout où j'étais, ont formulé des prières pour nous. Et ça, c'était un signe de bonheur pour nous. Et que, alhamdoulilah, aujourd'hui, nous avons remporté la victoire haut la main, sans bruit et sans violence. Et c'est ça que nous avions souhaité dès le départ, dès le premier jour de notre campagne. Lorsque nous avons remarqué cette forte mobilisation avec une caravane de 9 véhicules avec des enfants qui scandaient notre nom, qui s'est mobilisé pour aller à l'assaut de ces élections, nous nous sommes pliés devant Allah le Tout-Puissant pour l'implorer que chacun d'entre nous, pour que personne n'ait même pas une blessure dans cette campagne. Et Allah, dans sa clémence totale, nous a accordé ce vœu-là. Donc, alhamdulillah, Thiakhar jërë ngeen jëf ñoo ko ñal